garab yi nga xam ne dafay am meññent moom la, ngelaw li nga xam ne mooy upp moom la, waaye loolu mooy environnement. da ngay boole ngelaw li ak ndox mi ak suuf si ak garab yi, loolu mooy environnement bi. mu nañu nag bu leen ko yàq, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo tere ñuy tuur ndox, maanaam di gaanuwaay ci garab goo xam ne dafay meññ, loolu dafa xaram. il faut ñun ñépp ñu xam ko. saw ci ak mango dafa xaram. saw ci garab goo xam ne day génne meññant mu nit di lekk, loolu dafa xaram. fekk ndox moo xam ne dañ koy jëfandikoo, mën nañ koo jëfandikoo ci sangu janaba wala mën nañ koo jëfandikoo ci njàpp, nga taxaw saw ci, loolu dafa xaram. dagg garab te defoo ko ngir jariñoo, loolu dafa xaram. rey bàyyi ma te soxlawuloo ko, loolu dafa xaram. loolu mooy environnement. même ganaar gi soo ko moomee amoo droit rey ko rek sànni ko, même soo ko moomee. picc yi di naaw amoo droit di fetal rek ñuy dee ngay romb di dem di fetal di dem, loolu yàlla daf ko xaraamal. wax na ko léegi, fekk fu nit ñi di jaar yoon wi wala ñu fay toog di noppalu, nga gaanuwaay fa wala nga dem fa àll ba, loolu dafa xaraam. kon nag Sénégal nga xam ne dañuy bokk kër yi di bokk toilette yi, waa léegi soo duggee ci toilette bi jëfandikoo ba pare defaraat ko ba mu jekk, waaye ngeen bokk toilette, yow soo duggee toilette ba génn faaw nit a koy defar, nit soog koo mën a jëfandikoo, loolu daganul. moo tax am na loo xam ne nag war nañ koo mën a roy ci nasaraan yi. soo demee Europe soo duggee ci toilette jëfandikoo ba pare defaroo ko, ka cay dugg day laaj kan moo mujj ci toilette bi, lu tax defaroo ko. soo sangoo ba pare ndox mi tis fépp, waaye fomp ko ba mu set, su keneen ñëwee mën a jëfandiku. soo jëfandikoo toilette bi ba pare chaise bi nga toogoon wala fi nga ko defee nettoyé ko ba mu set, su nit ñëwee mel ne kenn mësu faa dem, moom it mu mën a faj aajoom. suñu bokkee kër gi soo jëfandikoo yi ñuy jëfandikoo ci kër gi, moo xam kudd la moo xam bool la, soo paree raxas ko, ay loxo rekk a koy raxas, soo ko fa bàyyee sa moroom a koy raxas. loolu mooy environnement. nañu bàyyi romb garab rekk dagg ko te doyewoo ko dara, nañ ko bàyyi. romb garab rekk daldi xëcc car yi mu dagg nga sànni ci suuf dem sa yoon, daganul. moo tax soo defee armal nekk Makka mu aram ci yow, dañ la koy tere. soo ko defee day am lu la war ci aj gi, amuloo ci droit. nañu bàyyi di rey mala yi te du mala buy lor. mala buy lor manees na koo rey ngir aar nit ñi, waaye mala boo xam ne loru la, jotewul ak yow dara, nga rey ko rek avancé, loolu daganul. tabaarakallaahu lii mun nañ ci génnee bind yu dul jeex, ndax dafay defar jikko. environnement bi yow ci sa bopp, sak cet ci environnement bi la bokk, sak cet yow ci sa bopp. waroo gëj a sangu ba sa yaram bi di xeeñ ngay dem ci biir nit ñi. soo amul ngànt feebaroo, ndox maa ngi fi, waaye même su seddee tàngalal ndox te sangu. sangu sunna la, waaye yàlla na ma yàlla baal, raxas say tànk raxas sa kanam rekk dem, affaire bi des na. yow ci sa bopp, sa jëmmi bopp, Isaaqa wax na ko, ci environnement bi la bokk. yow ci sa bopp dangaa war a set, ndax yow ci environnement bi nga bokk.
ndax yaa ngi ci kaw suuf si. tabaarakallaahu environnement bi dafa yaatu li tubaab yi di wax civilisation même wax ak nit ni ngay taxawee ni ngay waxe loolu dafa war a nekk lu rafet lu set waaye li xew léegi ku ciy wax ak yow Baye Modou wax na ko léegi bala moo arrêté wax ji saaga même su la saagawul dana ci booloo saaga waaw li xew kenn xamul lan la xale boo ci waxal mu ne la mooy loolu lan lañ bëgg a wax yow kay da nga koo eggalewul rek waaye mooy loolu lan la dégg naa góor ga di ko wax ba mu ko présenté xaritam ne ko man daaw ba ren maa ngi génn ak moom mu ne ko waa su ngeen génnee fu ngeen jëm maanaam li ngay bañ a wax lu ñaaw la su rafetoon nga wax ko li nga bëgg a wax lu ñaaw la ndax su rafetoon nga tudd ko loolu ngay bañ a tudd ñaawteef la moo tax am na langage yu nekk ci mbedd mi jarul a tàmm ndax soo ko tàmmee da nga ko wax koo ko warta wax waaw jarul a tàmm nit suy tàmm day tàmm loo xam ne ñépp mën nañ koo dégg waaye loo xam ne yow yaa ngi ko tàmme ca mbedd ma waaye yaa ngi ko indil ñoo xam ne waroo leen koo wax loolu rafetul tabaarakallaahu moo tax bind bi ma ne la man de dégg naa ko yàlla na yàgg mu mel ne nag sëñ As li nga xam ne mooy guddi gi te ñu jagleel ko suñu yaay ju baax ju tedd ja wax naa ko léegi ci bëccëg ma ne yaa fatigay bokk na ci jigéen ñi ma njëkk a xam ñuy ñaq di dunde seen ñaq bokk na ci ñemeñ njaboot ñun ñi ñépp wallahi yàlla na ko yàlla dolli yërmande yàlla na ko yàlla dolli njéggal waaye ñun ñépp war nañ ko balu àq am na mag ñu nekk fii ñun ñépp ñi fi juddoo màgge fi war nañ leen a balu àq ndax ci seen kër yi lañu dëkkoon ñuy jël seen alal di ñu ko jox loo mën a def neex na leen lu ñu mas a mën a def ca kër ga neex na ko te su vacances daan jot daanaka ca kër ga la ñuy dëkk ndax kii Pape Malick wax na ko léegi yàlla dafa dogal Ndey Jóob di suñu mag ba pare tabe kër ga nekk noos guddi ak bëccëg kenn du fa jóge lu ñu bëgg mu defal ñu ko lu ñu bëgg mu jëndal ñu lu ñu bëgg mu toggal ñu Modou Jóob suñu xarit la waaye la taxoon ñu dëkk ca kër ga mooy Ndey Jóob na mu fa nekke woon ak ñun muy mag ju baax moom it yàlla na ko yàlla fay tabaarakallaahu ndax Modou Jóob mi ñun ak moom benn lañ dañoo bokk ndey bokk baay ñu yàgg lool ndax koo xam ne mën naa wax ne mënumaa wax ñaata at a ngi ñuy ànd ndax dañoo judd rekk di ànd ba jëmmi tey ji kon nag ñun lu ñu dund rekk ànd nañ ko ak moom muy suñu mbokk di suñu xarit ñu bokk lépp bokk ndey ak baay ndax yaayam fi mu ko tegoon ñun foofa la ñu tegoon Adja Fatigay man ma xam ci moom nangoo jaamu yàlla foo ko fekk mi ngi ci kurusam ma ngay julli ma ngay werd ma ngay naafila ma ngay woor ñun ñépp nekk ay xale ci wetam loolu la ñu xam ci moom moom lay seede léegi oustaz Motlo bàyyi ma jama mi nga xam ne moo doon borom këram moom it yàlla na ko yàlla dolli leer dolli ko yërmande moom it foo ko mas a fekk alxuraan mi ngi mu téye ci loxoom te da koy jàng loolu nag ñoom kon lii ñoom lu jaadu la ci ñoom fàttaliku leen ñaanal leen ci palaas yu mel nii nga xam ne moo doon seen dund loolu rafet la moo tax njabootam yépp ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi ñi fi nekk ak ña nekk Dakar ñi fi nekkul ñépp ñu ngi leen di ndokkeel li commencé ci soxna ba ci ñépp ndax lim
baaxul moo tax mënuñu leen a lim waaye amul kenn koo xam ne Baye Madiama moo ko jur même ñi nga xam ne yaa Faati Gay du seen wayjur bi jigéen ñun xam nañ leen ndax dañoo jaxasoo woon ak ñoom dañ leen a mënta lim rek kon suñu waxee Adja Ndey Diop wax Adja Aïda Diop doy na sëkk ñi ngi leen di ndokkeel di feeñal ne ndey ji ak baay ji ñun ak yéen ñoo ko bokk Adja Ndey Diop mi mënuñu koo fay ndax Pape Malick bi mu xamee xëy na Adja Ndey Diop yàggul waaye li mu seede ci moom mooy dëgg yéwénam foo ko takk weesu na ko alalam du ko boole kenn otoom mooy oto ñépp pochetam mooy pochetu ñépp xaalisam mooy xaalisu ñépp lu muy yore saye boo nga wan ko ginnaaw bañ koo xool ndax soo ko xoolee mu may la ko ba bërki démb rek bi mu ñëwee sama kër yore ay sukkaru jabet may sukkaru jabet mu jël lépp may ma moom di jëndiwaat feneen dafa yéwén noonu la ko yàlla binde waaye nag yéwén benn la ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn la ci jikko yàlla yi mu melowoo jawaadun te melokaanu suñu borom yooyu